avancé Jacob El Malick s'il vous plaît, une minute. wàcce leen micro yi wàcce leen Bonsoir. Nous venons d'apprendre le verdict au niveau de la Cour suprême. Je pense que sur le volet juridique, il n'y a pas grand-chose à dire parce que nos excellents avocats ont déjà fait le nécessaire. Ce qu'il faut juste comprendre, c'est que ce procès, ou en tout cas ces différentes audiences, sont éminemment politiques et rien d'autre. Moi, je considère que c'est une honte aujourd'hui qu'on essaie d'éliminer un candidat, de surcroît le chef de l'opposition, le favori de l'élection, avec différents procès. Ils ont commencé avec l'histoire de Sweet Beauté. La justice nous a donné raison. Au moment où le Conseil constitutionnel est en train de travailler sur la validation des candidatures, il nous sort de manière expresse l'affaire Prodac. Personne ne doute, je dis bien personne, que ce soit sur le plan national comme sur le plan international, ne doute du volet politique de ces différents procès parce que tout simplement l'objectif est d'éliminer le président Ousmane Sonko qui est le candidat favori de l'élection présidentielle de 2024. La preuve, il a été condamné pour 3 mois. Ils se sont rendus compte que 3 mois, 2 mois du moins, avec sursis, ne pouvaient pas l'éliminer. Et comme par hasard, ils ont tout fait pour fouler du pied le droit en refusant d'attendre même le délai, en tout cas, de recours dont jouissait le président Ousmane Sonko pour essayer d'accélérer la procédure et obtenir une condamnation éliminatoire. C'est ça, c'est comme ça qu'on peut l'appeler. C'est pourquoi ils ont procédé à un appel pour obtenir les 6 mois. Et aujourd'hui, en cassation, nous avons vu en tout cas un verdict pas courageux. C'est comme ça que je peux l'appeler. Parce que l'exception d'inconstitutionnalité, normalement, devait être respectée. Et la Cour suprême devait renvoyer au niveau du Conseil constitutionnel qui pouvait apprécier. Mais le président Ousmane Sonko reste dans la course, c'est ce qui est important, reste candidat. Sa candidature sera examinée demain. D'abord les parrainages. Ensuite, le Conseil constitutionnel va rentrer dans le fond parce qu'en plus des 9 pièces qui sont fournies, ils peuvent aussi, en fonction de tous les documents dont les avocats ont mis, le mandataire a mis sur la table, apprécier si sa candidature sera recevable ou pas. Et nous restons convaincus que sa candidature sera recevable. Bu ñu koy tënk ci wolof dañu naan li am solo mooy verdict bi fi am tey jàpp nañ ne du verdict boo xamante ne nii en tout cas bi defar image du Sénégal la ndax ci Sénégal adduna bi yëpp a ngi xool gis ne candidat bi nga xam ne mooy président Ousmane Sonko di chef de l'opposition nekk candidat bi nga xamante ne ni tey ñëpp jàpp nañ ne mooy favori ci élection yi ba ñoom ñemewuñu ko affronter ci élection yi malgré li ñu am yëpp nee nañ ci bilan ci moyen ak yu ni mel ñu bëgg def lépp ngir éliminer ko ñëpp gis nañ ne depuis 3 ans ñi ngi rey seen bopp ci procès Sweet Beauté ca cëppaandaw ga amuñu ci dëgg amuñu ci la ñu bëggoon ñi dem sulliwaat dossier boo xam ne bu ne la ci àdduna bi am na candidat bu ñuy éliminer ndax lan diffamation te ñëpp xam nañ ne diffamation amu ci ndax li mu wax dafa leer sénégalais yëpp a ko wax waaye ak ci jaay doole ci la ñu ñëwee indil ñu déjà ñaari Mame Mbaye Niang d'abord Mame Mbaye Niang ministre ak Mame Mbaye Niang budul ministre ci benn dossier vice de procédure yu dul jeex ngeen gis ne tamit ñoom
procureur gaawantu woon nañu déposer appel te délai bi Ousmane Sonko amoon pour déposer recours am mi 30 jours yi sax matagul woon yooyu yëpp c'était pour jéem a gaawtu am benn condamnation bu ko mën a éliminer ndax ginnaaw bi ñu ko daanee 2 mois ñu xam ne 2 mois mënu koo teree bokk li ñu gis mooy dañu gaawtu jéem a am benn ci loo xam ne dañ ne woon dafa bëgg ragg deram yaakaar naa ne loolu doyoon na bu dee ragg der waaye bi yoon li ñu gis mooy à chaque fois état dina ci dugg avec les mêmes avocats des mêmes dossiers juste pour obtenir benn condamnation mais ñu jàpp ne loolu yëpp dañuy sonal seen bopp ndax conseil constitutionnel tey ginnaaw 9 pièces yi nga xam ne dinañ ko joxe ñu saytu ko dañuy saytu aussi ci fond bi te dossier bu béton la ñu teg ci seen table boo xam ne bu ñu ko xoolee dinañ xam ne kii moom dossier bi ku war a nekk candidat la te gëm nañ ne dinañ nangu candidature am d'abord dinañ ko apprécier demain ci côté parrainage beeg yooyu ensuite gëm nañ ne le 20 bu ñu publier liste définitive bi président Ousmane Sonko dina ci bokk. leneen li am solo ñu koy wax mooy mbirum parrainage yi mais dafa nekk mbir mu doy waar ndax Sénégal dañu wax nit ñi ñu dem wuti parrainage nit ñi wàcc wuti parrainage Sénégal xam na ñëpp xam na ne Pastef parrainage tawuleen ba muy gën a métti ñuy gën a néew doole ca 2019 dañu amoon meilleur parrainage bi ñu lancé parrainage yu Bassirou Diomaye Faye sénégalais yëpp daw wut si parrainé ñu am parrainage bu mucc ay vérifié ko naka la ñu mën a considérer ñu ne ñu 12000 plus de 12000 nekkuñu ci fichier bi noonu lañ ko waxalee Mary Teuw Niane noonu lañ ko waxalee Cheikh Bamba Dièye ainsi de suite am na ci lu ma juróomi candidat yoo xam ne boo boolee li ñu wax ne nekkul ci fichier bi 81000 ñoo xam ne yor nañ seen i carte électeur daa di parrainé ñu ne nekkuñu ci fichier bi loolu lan lay firndeel élection yooyu boo ci demee mais c'est vicié d'avance c'est-à-dire que loolu ak càcc la parce que li am solo ba am solo mooy fichier bu leer nañ nit ki yor carte électeur mu am numéro carte électeur di sénégalais mësoon na sax voté ñu ñëw ñu ne la ah kii kat nekkul ci carte électeur bi ñuy wax conseil constitutionnel nekkul ci fichier bi conseil constitutionnel dañ koy wax na xoolaat bu baax li ko daaf jox te mu revoiraat fichier am woowaat candidat yooyu ngir mën a saytuwaat loolu parce que lu doy waar la te candidat yi duñ ko bàyyi candidat yëpp dinañu dajaloo dinañu attaquer décision yi nga xam ne nii jël nañ ko di éliminer pêle-mêle des candidats ci lan nga def sa parrainage ba ñëw ñu vérifier ko lépp normal nga xam ne carte électeur yi carte d'identité yëpp disponible na ñu ne la ñii nekkuñ ci fichier bi te duñ la may parce que liñ ci jublu mooy lan buñ la waxee ku mel ni Bassirou Diomaye Faye buñ la waxee ne la 12000 nekkul ci fichier bi waaye am na 6000 doublons mu war a remplacer 6000 doublons yi ñu ne ko 4000 la war a wut bu indiwaatee 6000 doublons yi la moo leen teree ne 3000 yi nekkuñ ci fichier bi donc yow da ngay dem toog xam nañu liñ si jublu waaye duñu ko bàyyi mu jàll donc dañuy woo conseil constitutionnel encore une fois na dem jëliwaat fichier bi te wax ñu fichier bi li ci nekk depuis bi régime bi nekkee fi ça fait 12 ans coowal fichier bi jógu fi kenn mënul xam lu nekk ci fichier bi kenn mënul xam ban fichier la ñuy appliqué c'est comme si dañuy bàyyi bu Bassirou waree ñëw ñu génne beneen fichier bu Mary Teuw waree ñëw ñu génne beneen fichier wala xëy na ñu rocc ay nit kenn xamul lu xew parce que mënuñu comprendre ñu am seen ay carte électeur parrainé ba pare ñu ne leen ñii kat nekkuñu ci fichier kii bi électoral bi donc dañuy woo mbooleem candidat yi nga xam ne lésé nañ leen ci boor boobu ñu dajaloo daal di xeex ngir ñu rétablir leen ngir ñu génne leen fichier bu baax ñu mën a comparer seen ay parrainage parce que ñu kenn xalaatul ne war nañu mën a am parrainage dañuy wax ne jàll nañ d'office assument ñi nga xam ne parrainage moo leen doon wër. En français sur le parrainage. Sur le parrainage, oui. Nous sommes en train de constater des faits inédits. Le candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye, comme d'autres candidats, ont été au niveau du Conseil constitutionnel pour faire valider leur parrainage et à leur grande surprise, on leur a notifié
des milliers de parrains qui n'existent pas dans le fichier électoral. Ce qui est incompréhensible. Parce que tout le monde sait que PASTEF n'a pas un problème de parrainage. Aujourd'hui, s'il nous demande 58 000, on ramène 58 000 dès demain. Il nous demande 100, le double, on le ramène dès demain. Ce n'est pas ça le problème. Le problème est que les parrainages qui ont été collectés avec des cartes électeurs en bonne et due forme et qui ne se retrouvent pas dans le fichier, il faut aller chercher ce qui est en train d'être fait sur le fichier électoral du Sénégal. Quand on cumule les parrains qui n'existent pas dans le fichier, entre Cheikh Bamba Dièye, Mary Teuw Niane, Babacar Diop, Bassirou Diomaye Faye, entre autres, on est à plus de 81 000. 81 000 parrains qui n'existent pas dans le fichier électoral. Ce n'est pas possible. Donc, encore une fois, nous demandons au Conseil constitutionnel de revoir son fichier ou ses fichiers avec l'ADAF pour produire le fichier le plus actuel et le plus correct, rappeler tous ces candidats-là et leurs mandataires pour, en tout cas, revoir le processus et peut-être réexaminer leur dossier. Parce qu'aujourd'hui, nous devons fournir 4 234 parrains pour compléter, avec 6 000 doublons, 6 609. Qu'est-ce qui nous dit que si on dépose les 6 609 dès demain, ils ne vont pas nous revenir avec 4 000 parrains qui n'existent pas dans le fichier? C'est comme s'il y a quelqu'un qui est derrière, qui retire des noms en fonction du candidat qui vient, entre autres. Personne ne comprend ce qui se passe dans le fichier et nous interpellons le Conseil constitutionnel pour faire le nécessaire. Nous demandons à tous les candidats qui sont impactés par cette injustice de se liguer, de se battre pour que justice soit rétablie, pour qu'ils soient, en tout cas, que leur dossier soit réexaminé afin qu'ils puissent participer à l'élection présidentielle. Donc voilà ce que nous aimerions dire sur ce dossier-là. Nous vous remercions. Merci beaucoup. Alors, Dakar nous. Voilà, donc mu nekkoon tuuti rek. voilà très rapidement ñu ngi ak honorable Ismaïla Fall donc ñu bàyyi rek nga joxe yow it alors sa lecture par rapport ak. Moi je vais aller très vite. C'était juste pour voilà man la honorable